mu jàll si ci yonante yi ndax balaaye jene kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la ca teg faslun li ab dog la fi rusuli ci yonante alayhim yàlla na doole nekk ci ñoom assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu imaanukum seenu gëm bi rusuli ci yonante tasdiqun moo di ak dëggal bihim ci ñoom tuma bi ma topp ca la nga xam ne jaaw dikke nañu bihi ca loolee min rabbihim tukkee ca seen boroom wa annahum ak naka ñoom yajibu dana war maanaam dana sax rek te du mën a ñàkk fi xaq yi moo ci seen àq sidduxum dëggal amaanatul ak kóolute wa tabliixuhumoo ak seenu jottali li ñuy gëm yonante yi mooy nga gëm ne doomi aadama yi am na ci ñoo xam ne yàlla seet ba doyloo leen digal leen njotlil ko lam bëgg a jotli ay jaamam ñoo tudd ay yonante kon na ngay gëm ne yonante yi ci dëgg-dëgg wax liñ dëgg yàllaa leen yónni lañ jotli itam lépp dëgg la yàllaa leen ko jotli loo nga jàpp nag ne ku yàlla yónni moom faaw yetti melo yi du mën a ñàkk ci moom faaw rek dëgg dong lay wax du wax lu amut faaw itam mu sàmm wóolu gi ko yàlla wóolu doyloo ko ba du mooy yàlla ci genn wet def lu yàlla araamal mbaa lu yàlla sipp faaw itam dana jottali lépp li ko yàlla jottali loo mu neex mu naqari mu gudd mu gàtt kon yetti melo yi moom mënta ñàkk ci ko yàlla yónni di wax dëgg rek sàmm kóoluteg yàlla gi ba bañ a jàdd yoon def lu araam mbaa lu ñu sib jotli it lépp liñ ko jotli loo wa kadibun fen xiyaanatun ak wor kóolute kit maanu ak nëbbu xaramaha araamal na yooyu alayhim ci ñoom ak dayyaanu fayaakoon bi wala nga ne fayekat bi yàlla mi nga xam ne lu waay def mu fay ko ay li mu ci namm istaxaalat jomb na aljamihu mboolem yett yooyu fi rusuli ci yonante ya fa ku nekkal musalliyan di aji julli alayhim ci ñoom yaa rajulan yow waay yetti melo yi ñu waxoon ne mu mënta ñàkk ci ku yàlla yónni seeni safaan ñooy jomb ci ku yàlla yónni daal fen jomb na ci moom du fen mukk wor kóoluteg yàlla gi maanaam def lu yàlla araamal mbaa lu yàlla sib jomb na ci moom nëbb dara ca lañ ko jottali loo it jomb na ci moom ka yàlla yónni ak ku man di doon moo tax mu ne yetti melo yooyu dafa jomb ci ku yàlla yónni ñaanal leen nag ñoom ñëpp yàlla dolli leen teraanga ak jàmm wa jaw wi san na nga daganal mooy na nga jaadul maa lépp loo xam ne laa yu waddi du joox mbaa du àggale cosaan na moo doon laa yu addi min xaradin ci xarad lil xay bi jëme ci ayub fi xaqil mala ci àqi mboolem yonante yi mitlal maradi kem tawat in lam yëkkun dem nekkut moom tawat ja mu naffiran di aji fañloo nit ñi mooy di leen dawloo mitla juzaamin kem ngaana wa barasin ak siti fal kullu képp minhum ci ñoom du ihtiraamin boroomuk ormal la amal bu yooxu ndaal xeeti jaay yi wa shiraaw ak jënd wa nikaaw ak takk soxna wa naxwuhaa ak lu mel ne ñoom min kullimaa ci lépp loo xam ne allahu yàlla abaaxa daganal na ko falaa yasiiduhum du leen dolli siwal ujóori ndari ay yool la dal karimi fa aji tedd ja al akrami ka gën a tedd ashakóori kadib santekat kadib santaakon wala nga ne kadib santekat ashakóor neñ mooy yàlla mi nga xam ne loo def lum tuut tuut mu faye la ko lu bare bat lu ëppuut li nga waxoon ci suñu boroom nga xam ne daa am melo yu mënta ñàkk ci moom am melo yu jomb ci moom am loo xam ne mën naa am ci moom mën naa ñàkk ci moom da nga koy waxaat ci yonante yi am na yetti melo yoo wax léegi yu mënta ñàkk ci ku yàlla yónni am seeni safaan di yett yoo xam ne jomb na ci ku yàlla yónni
mu lay wax ni nag lenn li nga xamee ne mën na am ci ku yàlla yónni mën na caa ñàkk loolu mooy lépp loo gis muy gaar doomi aadama yi ci des mel ne xiif wala mar ak lekk ak naan ak tawat ak wér ak sonn ak noppalu lépp liy gaar doomi aadama rek mën naa gaar ku yàlla yónni ku yàlla yónni da koy melal ne nit ñi ndax ñu mën a roy ci moom xam ne moom yàlla li mu santaane ñépp a ko man nga xam ne léeg-léeg boo dee xool ci zahir day mel ne wàlliyu daa gën a mat ab yonante te fekk na ni nga xam ne moom la wàlliyu yi rawe boroom xam-xami zahir yi noonu rek la yonante yi rawe wàlliyu ya waaye nag ab yonante moom day wàcc ba tolloog nit ñi ñu xam ne nit rek la ne ñoom war koo roy nag ci jëfe la muy jëf ak di moytu la muy moytu moo tax mu ne kon lépp loo xam ne rek danay dal nit ci kese yi danay dal ku yàlla yónni rawante ne sax xeeti tiis yeeg naqar yi moom ku gën a baax ci àdduna moo koy ëppale xam yonante yi ñoo koy ëppale buñ jàllee wàllu yi ku ci gën a baax ëppale waat ay nattoo ki tiis fii ci àdduna ndax yàlla bëgg a réer seen daraja foofa ca alaxira ca àjjana ba mu des nag luy tax ñiy daw nit kuñ yónni yàlla du ko teg luy tax ñu koy daw mel ne ngaana wala siti ak xeeti jàngoro yi wàllee nga xam ne moom day tax ñu lay daw ku yàlla yónni dala ciy musal ndax ku ñu wooteloo waruñu laa teg li tax ñu lay daw lépp luy xeetu manqué goo xam ne manqué doomi aadama moom yàlla du leen ko teg lu mel ni nag ne yàlla bëgg ku na jaaye mbaa ku na jënde mbaa ku na takke soxna ak daal mboolem xeeti doxalini adduna yi def nga ko yonante yi def da yokk seenu mat yokk seen daraja yokk seen tuyaaba fa seen boroom ndax ku wane aw yoon rek da nga daal di am payu yàlla ci wane ga nga wane yoon wa moo tax yonante bi daan sàkku ci xeetam wi ñuy takk soxna tey takk jigéen ju bari ay doom ndax bëgg xeetam wi gën a bari gën a bari bu ëllëgee mën koo xëlantoo yonante yi ci des ak dañu ne kenn ku ne na limub xeetam toll rek ci yonante yi ku ci ne na sa limub xeet toll noonu la say tuyaabaak say daraja ak say garaat di toll amat dalilu ndaal tegtal ba xalaa sidqihimoo ci seenu dëggal waaye nag way jàng way wi amma xalaa sidqihimut dalilu fa mu'jizatun ay kiimtaan lañu anzala yooyu wàcce na leen aljalilu aji màgg ji makaana qawlillahi ci barabub wax yàlla jàlla màgg na ne sadaqa dëggal na xabdiya samab jaam zabi fii maa ci la nga xam ne sa jëf na ko aw nataqa wala mu tudd ko mu ne nag li nga xamee ne yonante yi wax nañ dëgg yàlla leen yónni mooy kiimtaan yam leen may ba tax ñu gëm leen ndax ku yàlla yónni bu ne yàllaa ma yónni nit ñi dañ koy def loo xam ne kenn ci ñoom mënu ko ne ko boo ko defee ñu gëm ne yàllaa la yónni yàlla ma koy dëgëral nag ba mu def loolee bañ gëm ko day wecc mu ne woon jaam boobu kat maa ko yónni lu mu wax maa ko ko waxloo lu mu jëf maa ko ko jëfloo ni ki yonante bi bari na ay mujisaat lool alxuraan da caa gën a rëy gën caa màgg rek waaye xaruk weer week yeneen yu bare bari da nga ko gis ci téere ñuy jàngale ay jaar-jaaram waxadadu rusuli li mu yonante ya jiimun ñett la tuma yaawoon topp fukk ba adahuma yooyu nekk na seen gannaaw
muhmalu siinin lu ñu neenal siin maanaam siin bu ñu neenal mooy siin soow rek ñu bañ koo tomb fa yan na nga wattu ama jamihul ambiyaay ndaal mboolem ñañu solo war rusuli ak yonante yi faqakadun téeméer lañu ak ñaar fukk ak ñeent minal uloofi ci ay junni yaa rajulan ñëw waay alayhi moo yàlla na doole nekk ci ñoom azka salaatullahi gën jaa selli terali yàlla ma asalaamihi ànd ak dolli wóoloom bilaa tanaahin ci lu dul daytal mu ne nag yonante yi yàlla mësa yónni ci kaw suuf ba muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mujj ci ñetti téeméer lañu ak fukk ak ñett dafa am nag ñu yàlla wax yu xamal leen yoon te néewu leen ngeen jotali ñoo tudd al ambiyaawu ñañu solo ar rusul nag mooy ñi yàlla wax yu ba noppi nag ne leen jottali leen mooy jox leen digalul jottali ñoo tudd ar rusulu soo boolee ñoom ñëpp wàññi daañu bari ndax daañu mat 124 000 téeméer ak ñaar fukk ak ñeent ci ay junni am na nag ñuy wax naa an nabi ku ñu solo mooy koo xam ne moom ci boppam yàlla joxu ko yoonu boppam ba téere boppam dafa fekk yonante ba ko jiitu woon ñu ne ko fabal aw yoonam akub téereem nga xam ne moom ci boppam daal amul yoonu boppam téere boppam am na ñu firee noonu annabiyu ak lu ci mën di am daal boo boolee al ambiyaaw ak ar rusulu dañu doon 124 000 ñoom ñëpp nag mu ñaanal leen yàlla dolli leen gën jaa selli teraanga ak gën jaa selli jàmm ak wóolu ba faw boo ñëwee ci yonante yi am na ci ñaar fukk ak juróom ñoo xam ne seeni tur dafa ñëw ci alquran nga war leen a gëmuk teqale mooy jàpp seeni tur te jàpp ne ay ndaw lañu yàlla yónni woon ba muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mujj ci ñooñu nag li gën a gaaw ci nga takk leen mooy nga fekk foo xam ne sëñ bi da leen faa woy mel ne bu dee ci tasawudu shubaan andi na leen ca way leen ba tey bu dee ci mawaahibul quddus andi na leen ca way leen nga mokkal way yooyu moo gën a gaaw ci nga takk turi ñaar fukki yonante yooyu ak juróom lu weesu nag ñaar fukki juróom boo gëmee ne yàlla yónni woon na yeneeni yonante rekk mu daldi doy